mbokki jullit yi bokki taalibe yi sallallahu alayhi wa sallam nee na akthiru min dikri haadimi laddaati nanuy fàttaliku dee mi nga xam ne mooy dagg bépp bànneex bu ñu am fii ci àdduna te fàttaliku dee day gàttal mébét day not bakkan day taxaw won àdduna gannaaw day far ay bàkkaar ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne akthiru min dikri lmawti fa innahu yumaxisu dunuba wa yuzidu fi dunya àdduna départ na war nu gannaaw te mënuñu ko jot mukk alaxira départ na dëgmal nu te nun mën a def mu agsi kon nan fase àdduna te waajal alaxira arwaaxi wa hiya raxisatun wa nuxarib algarb addani alagbara hadiyati xusi bila hadil kama dubu bila